واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. jërëjëf sëñ Madiama dafa mel ni tomb bii sax moom moo nekkoon lubbul mawdu waaye nag xañ na ni ñu ko bëgg a yaatale dëgg maanaam du demee noonu waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax leeral nga lu am solo ci ni sëñ bu mag bi moom li ëpp ci lim sàmm mooy téereb suñu borom bi bi mu ñëwee moom da cee taxaw taxawaay boo xam ni bu am solo la wax nga ni ci daawa beet sàmm na ci lépp lu fi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ci ay ahadis sàmm na tamit wàcc na ba ci ngir yi borom ngir yi wax ni ngir yëpp kenn ku nekk la nga yoroon suñu borom donaloo na ma ngir yi ñëw na ba ci masaayix yi ak awliya yi borom awraad yi ñëpp kenn ku nekk ndax xam ngeen ni sëñ mag bi wax nga ni jëfandikoo na mboolem werdu yooyu wax ni sax am na ci ndigal la nga xam ni seeni borom am na ko ci ba daan ko joxe ak daan ko jëfandikoo loolu lépp ba wëlbatiku nag yàlla jox ko yëfi boppam muy talxiis benn werdul maaxuus nga xam ni moo tënk lépp loo xamante ni si ñëwoon na ca werdu yooya waaye ànd ak loolu lépp nag tamit ñooñu ñëpp da leen a joxoon wàccuwaay maanaam sëñ Tuubaa bokk na ci lim réussir wooteem bi maanaam mooy du ñëwul rek daal di wane jëmmam wala kii waaye kenn ku nekk dalaa joxoon wàccuwaay jox la cër ba yàlla jox ko la nga ko jox mu soog a wax ni maanaam boo xoolee da ngay dégg na masaayix yi Sayyidina al Jilaani wa Zazali ma wa Tijaani gis nga ñooñu ni mu leen warmaa leen ni ñii samay sëriñ leen wëlbatiku dem ba ca ginnaaw mu ni yàlla doon loo na ma lañ yoroon kon loolu lu am solo la loolu lépp nag mu am yëfi boppam yoo xam ne dafa synthétiser lépp loo xamante ni si yàlla mas na koo jox nit ku baax wala mas na koo jox waliyu yàlla mujj jox ko fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fattaahu yàlla allamtani al ghayba hatta sirtu muntabihan anta al alimu allazi allamta yàlla kon loolu dafa am solo kon sëñ may léegi nag lu tax ñu ndono loolu waruñu ko ma ñàkk bañ a sàmm mooy li ñuy tuddee daruratul xifaas ala turasil muridi mooy sàmm ndono lii nag sëñ Tuubaa yor loolu nag moom lu mën da ñàkk la loolu tomb boobu nga ñuy ñëwal mu nekk loo xam ni lu mën da ñàkk la ci surtout nag suñu jamono ji mooy ci sàmm ndonol sëñ Tuubaa loolu téye ko ak sukk dugal ko fa ñu wax roog seen téye ko ak fukki suñu loxo ak juróom ba tasaare ko ba àdduna bépp mën koo jariñoo loolu xam naa nga ñëwal ñu ci tomb boobu bismillah. jërëjëf sëñ Madiama jërëjëf sëñ Jibril sëñ Jibril jërëjëf ci genn bi ngay génne ci bu nit ki daanelee yal na yàlla yokk xam-xam yi te barkeel ko dafa mel ni liñ doon wax yépp solo si foo ko takk weesu na ko waaye bii nag ndax li muy baax li muy am solo mën ñàkk gee def dañaan wal iyaazu billah ndax ni nga ko waxee ndono li ñu sëriñ bi bàyyeen suñ ko maanaam fexe ba jëliñu ko téye ko leen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadis ba ni fatamassakuha bin nawaajizi da ngeen ko ni mag ñi daan def seenu taalibe xam ne dañ ko daan nga xamante ni ñu ko daan yóbbu seen ruug seen loolu ku ko ci deful maanaam def nga lu safaanoo ak la sëriñ bi bëggoon ndonal nag lii tax ñu mën koo sàmm faaw ñu delluwaat ci li sëñ Madiama doon junj ndax buñ ko deful day commencé di raaf day mel ni sëriñ bi moom lam doon yeesal diine jim doon yeesal day commencé di raaf ci biir wooteem bii te lu siècle yi gën di dem ajyaal yi gën di dem saa boo xoolee wooteeb Cheikhul Khadim bi da nga war a gis pëjji diine yi ci biir woote bi wërta am différence tey saa bu yoonu murid gënee dem gënee bari doole soo ko xoolee li nga ciy gis mooy sha'airul islam yi wërta am benn différence ak lu jamono soppiku lu ñu àgg ci mondialisation saa boo xoolee biir yoon wi rek da nga cee war a gis pëjji diine yi ne ci biir pëjji diine yooyu nag li koy mën a màndargaal mooy ñu jël li ñu sëñ Tuubaa indil nga xamante ni
du ñu jéggaane leneen li nga xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko indil ñu jàpp ci loolu. ndax li tax ñu mën koo sàmm dañuy ñëwaat ci xam-xam, ndax xam-xam moom mënuñu koo wax te duñ ko tudd sëñ Jibril. ndax sëñ Tuubaa li mu liggéey ci xam-xam mësuñoo xam nit ku liggéey ci xam-xam ci domaine yi wuute. ndax mbooloo yi bari nañ, taalibe yi bind ci xam-xam bari na, waaye dafa mel ni xanjalu guñ ñu sëriñ bi def. li tax ñu mën koo sàmm bokk na ci ñu mën a fexe ba tasaare njàngaleem sëñ Tuubaa aalamiyatu daawatu Cheikh al Xadim. ndax sëñ Tuubaa boo génnee Sénégal gii weesu Murtani am na dëkk yoo xamante ni kuñ leen sëñ Tuubaa wala Cheikhul Xadim ñun la kooku mooy kan. loolu nag ñun responsabilité la ci ñun taalibe yi ñu yaatal njàngaleem sëñ Tuubaa. nan lañ koy yaatale? li nga xamante ni sëriñ bi moo ko bindal boppam ñu jël ko. am na mbooloo yoo xamante ni ñi ngi taxaw ci leeralaat mbindum sëriñ bi di ko saraa, am ñoo xamante ni ñi ngi koy taxqiq. waaye loolu li koy gën a firndeel mooy ñun ñu fexe ba dégg sëñ Tuubaa. ndax sëñ Jibril bari na ci sama classe gi ñoo xamante ni dañuy wooteel sëriñ bi waaye li ñuy woote seen bopp la jëm wala laneen la ñuy woote waaye wooteelu sëñ Tuubaa, te loolu dafay màbb ndonal sëñ Tuubaa li. ndax sëñ Tuubaa soo ko wootelee te gisuñ ci biir xam-xam, gis ñu ci biir jaamu yàlla, gis ñu ci biir xidma, gis ñu biir mubaayaa, sa bopp ngay wooteelu sëñ Tuubaa. beneen bi ci topp ci ulum shar'iyya yi sëñ Tuubaa def ci taalif ay fànn yu wuute te dafa mel ni damay faral di wax ni ñun benn jaanib rek la ñuy jël. tey soo ñëwoon fii lu mel ni ci amaaki nii ma méngale ko ak li may wax, nga jël lu mel ni maktabatu Cheikh al Xadim. tey am na fi ay téere yoo xamante ni soo laajee ñi fi nekk danañ la wax ni la téere yooyu kenn mës ko fay ubbi, te sëñ Tuubaa sonnoon ci wutlu ay téere bind ko taalif ko. la taxoon sëñ Madiama naan sëñ Tuubaa naan zahira fiha jullu hazal jiil ca jamono boobu, moom de kon su ñëwaatoon ci jamono bi xawma lan lay wax. ndax am na fi ay xeeti mbind yoo xamante ni kenn mës koo ubbi, te dafa baax ñu ubbi ko leeral ko ndaw ñi, dugal ko ci marakis yi, jàngale ko, dugal ko ci majlis almiya yi ngir ñu mën a jariñoo mbindum sëñ Tuubaa moom. loolu mooy bi ci njëkk. beneen bi ci topp bu xaside yi ngir ñu mën koo sàmm faaw ñu indi ci ay soppaxndiku yi nag mooy sunu mbind mii dafa bawale. ku dëkkul bawal doonoo ab murid bu yaroo ci dëkk bi waa Sénégal suñ la joxee genn xasida pour nga liir ko jafe-jafe lay doon. tey ñoom sëñ Jibril dafa fekk ansaaru diin, muqaddamatul xidma, rawdu rayahin, sulamul wusul, war nañoo fexe ba mbindum sëñ Tuubaa mi kenn ku ci nekk mu jël ci aw laaj ci bind ko mbind moo xamante ni yeneen réewi arab yi dinañ ko mën a liir. bañ a yem foofu mooy mbindum sëñ Tuubaa bi ñu fexe ba yóbbu ko ci maktabaat islaamiya yi. loolu day tax ndonol sëñ Tuubaa li mu mën a am continuité. ndax su loolu amul ñun bis bu nekk ñun rek ñooy jariñoo liggéey bi, te sëñ Tuubaa moom wooteem bi mooy ñëpp la woo. mafhum bi ma amoon ci muridiya mooy képp ku dib jullit. kon loolu lii tax ñu mën a sàmm noonu li ñi nga xamante ni ay mbooloo lañ ba xas nosu war nañoo liggéeyaat ci xasida yi. ndax damay faral di wax ni am na ñu ñuy tuddee ahlu xasida, ñenn ñi di jàng, waaye ci biir boroom xam-xam bi war naa am ganeen ahlu xasida goo xamante ni ñoom ñuy jël mbind mi bindaat ko saraa ko ngir loolu dana tax ñu mën a sàmm ndono li. beneen bi ci topp amaakin yi ma doon wax te benn jiitu ci Tuubaa nga xamante ni sëñ bi moo ko sosaloon boppam. lii tax ñu mën a sàmm ndono li mooy dëkk bi ñu jox ko war ma jëm yayoo. ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool, ndax ormay dëkk bi yeesalaat na ko te mës sa denc yi wax ni ormay dëkk bi nañ koy fonk. ndax damay faral di wax ni man Tuubaa dafa am ñaari jëmm yu fi nekk. benn jëmm bi mooy sëñ Jibril mi fi yeewoo ak man mi nga xamante ni xaw naa sori tuuti, te saa su ma xëyee sama nopp maa ngi koy dëgg ma lan la waa Tuubaa wax.
kon ormay Touba ñépp la war masuliyatun lil jamii daf cee rawe nag ki nekk ci biir dëkk bi waaye suñ gënee yaatal képp ku di murit responsabilité ormay dëkk bi ci sa la nekk ndax dëkk bi dafa am benn particularité bu mu am mooy Sëñ Touba dëkk yi mas a sanc yépp Touba moo ko ci gënal suñ mënoon wax ni alxuraan la waxoon ni masjidun ussisa ala taqwa sëriñ bi dëkk bi daf ko sosoon ngir ak jaamu yàlla sosu ko woon ngir activité commerciale sosu ko woon ngir koo xamante ni amoo foo dëkk nga ñëw waaye daf ko sosoon ngir rawale diineem rawale pas-pasam waaye ngir li mu bëggoon a jëmbat ci mag ñi mu sos bii a saaliha boo xamante ni dana ko fa mën a amee kon loolu bu ñu demee ay ati at ba mondialisation ñëw waruñoo jàpp ni Touba mook dëkk yépp ñoo yem ndax dëkk boo xamante ni dañ naan ki ko moom bu yàggul la génn jamono yaatoo na nangami kilomètre mooy deuxième ville à part capitale bi dëkk boobu nag lu mu yaatu ci wàllu commercial ci jamono bu ci nekk nañ xam ni cosaan li jaamu yàlla la woon te lu fi mat a ñaan sëriñ bi ñaanoon na ko fi waaye ñun bu ko fi sëriñ bi ñaanee te niñ ko war a téye téewuñ ko damay wax ni dëgg liggéey bi dafay des ginnaaw buñ ko worma ji nag li ci jiitu mooy di jëmmal jaamu yàlla ci dëkk bi ndax damay wax ni sëriñ bi mag ñi ko toppoon toppewuñ ko lu dul da leen a mënoon ci ak jaamu yàlla gën leen a mënoon ci boroomam ndax am na ci ñoo xamante ni bi ñuy ñëw ci moom lu ñu war a xam nañ ko waaye fi mu leen yéeme mooy seen digg ak seen borom subhanahu wa taala beneen bi ci topp ci li ñu war a sàmmee ndono li mooy ñu xam ni ñun ñi nga xamante ni ñuy tuddoo ay murit taxawaay bi ñu war a am ci wooteef Sëñ Tuubaa bi su fekkee ku yàlla man loo ngay boroom xam-xam war ngaa mën a fexe ba ngay jël ci téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàngale su fekkee yàlla man loowu la loolu mu man loola boo boole ci ñi nga xamante ni yow mënoo tëral dangaa war di dem di tërallu loolu day tax wooteef Sëñ Tuubaa bi am continuité ndax boobaa day jóge ci ndax sëñ Mbàkke Abdourahmane dafay faral di wax lu yéeme mooy Sëñ Tuubaa boo jàngee lim bind yaay jëli ci Sëñ Tuubaa mu ñëw ci yow du am ku dox seen diggante waaye bu fekkee da nga am ab sëñ daara bu mel ni sëñ Jibril sa digg ak Sëñ Tuubaa kenn fiy dox bokkut ak nag keneen koo xamante ni daf lay nettali ay xuraafaat yoo xamante ni kenn du xam fan la ko jëlee kon loolu moom mooy lii tax ndono Sëñ Tuubaa yi ñu mën koo sàmm mooy ñu delluwaat ci xam-xam beneen bi ci topp mooy li tax ñu mën koo sàmm moo ngi Sëñ Tuubaa yaraloon boppam kenn ku ci nekk am na loo taalif tawaalif yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy tudde ar-raayul awwal wax dëgg yàlla jamono bii de ñoo ngi sant bu baax sëti ndax gis nañ ñu jóg ñi mag ñi ndax dañuy wax ni boo bëggee xam sa histoire da ngay jàng sa magi waa réew waaye bu ñu bëggee xam Sëñ Tuubaa dañuy jàngat ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa démb kon bu ñu gisee ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa seeni sët di jël di leeral seeni mbind te biñ ci njëkk a gis muy liggéey bu am solo muy téere bi waa kër Cheikh Mamadou Fadal liggéey muy Hadaa'iqul Fadaa'il te bu yàggul ñu gisaat waa ahfaadu Sëriñ Mor Penda def ko bu mujj bi def ko muy waa kër Sëñ Mbàkke bu sodi Saadatul Tulaab loolu dafay tax ndono li ñu Sëñ Tuubaa bàyyee ñu mën koo sàmm kon sëñ Jibril loolu tamit bokk na ci li tax ñu mën a sàmm ndono li mag ñi Sëñ Tuubaa yaraloon boppam ñooñu ay jàmbaar lañ dañoo liggéey bu am solo ci ron Sëñ Tuubaa waaye dafa mel ni ñun ndaw ñi ak ñiy topp ci yoon wi dese nañoo xeeñtu mbindum mag ñooñu alhamdulilahi rabbil alamin nag ba nga xamante ni am nañu tabali di dellu si waat ci liggéeyu mag ñooñu kon loolu tamit dana tax ñu gën a mën a sàmm ndono li nga xamante ni Sëñ Tuubaa moom moo ñu ko bàyyeel kon sëñ Jibril jërëjëf tënk bi am na solo lool ci ndax boo xoolee andi na lu baree bari ci loo xam ni mooy mën a tax ñu sàmm ndono loolu ba ca njëkk mooy nee na li nga xam ni mooy cosaanul yoonu murit dañ ko war a sàmm ndax loo gis lu ne day am li ñuy tuddee ay sawaabit am li ñuy tuddee ay mutaxayiraat mooy yi nga xam ni moom jamono mën naa dox ba mu soppiku waaye am na yoo xam ne lu jamono yàgg-yàgg
fi lay des leena loolu mënuñu ko ñàkk bañ a sàmm. nee na tamit nañ sàmm ci jéem a dégg sëñ bi mooy sàmm jéem a dégg sëñ Tuubaa te it jéem a buñ ko déggee ba pare jéem koo tasaare njàngaliinam woowu ñu tasaare ko. am na ñu ciy def ay liggéey yu am solo nag ci jamono yii ñu mel ni waa Fathul Ghafaar yaakaar naa bu Maroc ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yeesal mbindi sëñ Tuubaa yooyu di ko taxawee ak ba ci lii ñuy def nii sax lépp ci la bokk ndax lii ñuy def nii jamono yi àdduna bi yëpp fu waay nekk mën nga ñoo seetaan mooy taxawal ay conférence ak sos ay këri sëñ bu mag bi mooy wax na ko ak li ñuy tuddee yeesal discours yoonu murid nag wax na dëgg loolu tamit wax na lu am solo tomb boobu mooy tajdiidul xitaab mooy bañ a rek bàyyi ku fu waay tëbi rek di wax ci yoon wi ak ci turu yoon wi loolu dana tax bu kenn taseeg ñooña te xamut sëñ bi dëgg-dëgg mën naa am dana jàpp ni sëñ bi kon ñi koy dund nii lañ koy dundee waaye sëñ bu mag moom li mu wax rek mooy boo jonjoog li mu bind moom yaakaar naa doo réer ba ca des wax na tamit junju na tamit maanaam suñ façon bind yi nga xam ne moom la ñuy bind mënuñoo ñàkk ñu changé ko wax na dëgg ndax boo xoolee fële ci sama wet da ngay gis ay diiwaan yu bëri yoo nga foo xam dañ ko tasniif diiwaan yi jëm ci asalawaat diiwaan yi jëm ci addu'a diiwaan yi jëm ci attawassul diiwaan yi jëm ci amdah yëpp ba nga ne ñu bind ko ci mbind mi nga xam ne moo dëppook jamono ba tey fexe loolu tamit duñ koy yam waaye dañ koy yóbbu ci maktabaat islamiya yi moo tasaare ko ci àdduna bi ba ñëpp xam sëñ bu mag bi buñ ci paree tamit sàmm war may dëkk bi loolu lu am solo la buñ ci paree tamit kenn ku nekk jël sa responsabilité xam ni lii la fi sëñ Tuubaa bàyyil yow am nga laaj ci woo ci war a bay boo xamante ni si wu am solo la damay ñëw rek ci wenn bay woo xam ne maa ngi ko dégg démb ci waxtaan wi li Cheikh Moussa Ka doon wax naan loo xamul zahir sa doo ca bokk waaye loo xamul baatinam tamit doo ko fonk kon dañoo war a xam zahir si xam baatin bi loolu dafa nekk lu am solo xam naa bala maa ñëw ci sëñ Madiama pour ñu tëj damay gis ni war nañ cee yokk tamit di jéem a jàng li ñuy tuddee pensée sëñ bi mooy jéem a jàng sëñ bi ndax sëñ Muntaxa da koy wax dañoo war a jéem a dégg sëñ bi buñ ko déggee ba pare nag jéem a jëmmal xalaati sëñ bi pour mu nekk source de développement ci Sénégal waaye nag dafa mel ni ñun daal fiñ tollagun ak sëñ bi weesooguñ nekk ay murit ak bëgg gi rek waaye comme ni ko yeneen réew yi defee ci àdduna bi réew moo gis dafa taban nii benn saxsiya bu am solo mu taban nii ay afkaaram boo demee fu mel ni Siin Mao ak yeneen dëkk boo demee fu mel ni Iran Ayatollah al-Khomeini ak yeneen dëkk yu bëree bëri ci àdduna bi yoo xam ne seen développement seen source de développement dañ koo taban nii ci benn fikrab benn saxsiya boo xam ni bu am boo xam ci jaanib siyaasa la bañ a jàppe sëñ Tuubaa rek ndax yaakaar naa jàppe mbindum sëñ Tuubaa rek al jaanib ruux yi rek lépp tënk ko ci jaanib ruux yi yaakaar naa loolu mën naa dem ba nuru ak tooñ sëñ bi kon dañoo war a xam ne sëñ Tuubaa maanaam moom li mu fi indi mashru xayaatin la li saadati daarayni mooy projet de société la boo xamante ne si mën nga cee am àdduna mën nga cee am alaxira kon xam naa sëñ Madiama sëñ bi dama lay jox su ko defee bala maa ñëw ci programme suba bi ak jox kàddu ñi nga xam ne ñoo fi teewal Sulamul Wusul dama lay jox rek nga tënk ci sa kàddu yu mujj comme yi nga doon junj ci irshadaat ak tawjihaat yi xam naa yooyu sax tudd nga ko waaye nga tënk rek joxe sa kàddu gu mujj ñuy soog a ñëw ci kii bi ndax waxtu yi daa mel ni jot na. jërëjëf sëñ Jibril yow de daa mel ni bi nga xamante ni moom lañ doon jox ci irshadaat yi ak tawjihaat yi mooy bi nga mujj tudd mooy jéem a jëmmal alfikrul xadim yi ndax loolu buñ ko deful woote bi dafay mel ni dafay am fu mu taxaw fi muy taxaw mooy sëñ Tuubaa dafa am benn pensée islamique bu mu indi bu ñu baaxul woon a gis mu indi ko jëmmal ko ci bind yar ci ay nit ba pare tabax ko ci ay dëkk mais ñu dem ay tuuti mondialisation bi dugg mu mel ni loolu sëriñ bi defoon ci mag ñi dafa mel ni duma wax ni mi ngi deñ mais mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk mi ngi bëgg a raaf te loolu li koy indi mooy ni ko sëñ Muntaxa doon waxee mooy ñun dañoo déggul sëñ Tuubaa te loolu ngir ñu dégg sëñ Tuubaa len rek mooy man li ma ciy joxe su fekkee lu ma sañ a joxe la
mooy ñu delluwaat ci mbindum Sëñ Tuubaa ndax nit booy bëgg a indi benn continuité ci pensée faaw nga dem dellu ci lim bind ndax su fekkee mën naa ci joxe benn exemple bu gàtt tëje foofu muy suñu jëloon xaside Sëñ Tuubaa suñu ñu teg fee wàllu baatit gi ndax xëy na loolu mën naa ko mën a bàyyi ñoom sëñ Mor Ndoom ak ñoom sëñ Serif ak ñooñu waaye ñu jël côté nite gi mu doon bindee xeetu xam-xam yi mu doon génne damay wax ni man bis bu yàlla sàkk ma gis si téere bu bees xasida gu bees wala bëy bu bees boo xamante ni sëñ Jibril mën na koo jël def ci ab baxsam ñu ni ki def lii fan la dëkk loolu te bis bu nekk mu ne ci biir xasida yi te kenn du ko mën a jëfandikoo kon loolu baax na lool ñu delloowaat pensé Sëñ Tuubaa waaye gën koo jëmale ci am mbindam baneen bi ci topp tamit mooy ñu fexe ba suñu identité ñu bañ koo soppi ndax nit ki li tax nga mën a wéyal sa identité nga bañ a def ab rax mooy bu tayee nga doon am murit sol colu murit bu subaa nga mel waneen melokaan ndax Sëñ Tuubaa boo demee ci wasiyatu min wasaaya am na fa ci kenn ci mag ñi ku mu doon dénk di ko tere ak tubaab lu ndax loolu li tax mu ko ci doon bañ mooy nit koo roy mu wàll la jikkoom te Sëñ Tuubaa dafa bañoon ak tubaab kon li tax ñu mën a dégg sëriñ bi mën a téye woote bi mën a téye ndono li mooy suñu identité yi Sëñ Tuubaa defoon ci ñun def ko ci mag ñi ñun ndaw ñu téye ko kon sëñ Jibril jërëjëf foofu la ñuy daaneel a kàddu gi di sant bu baax a baax di sant nag waa maktabatu Cheikh al Xadim gi yëpp ci njiital sëñ Basiiru ak sëñ Xuseynu di ñaan rek lépp lu ñu fa wax yàlla nañ ci dajeek ngërëmal yàlla te làq ci ngërëmal sëñ Tuubaa su ko defee ñoo ngi lay delloo kàddu gi jërëjëf sëñ May xam naa yow la ñuy beral ak cant ci disponibilité gi wax dëgg yàlla ndax fa ngay jóge sori na xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kàddu yi am na solo ci surtout nag li nga ko tëjee kon xam naa oustaz yooyu dama lay jox nga indi ci ay idaafaat rek su ko defee mu nga tënkaale nga tënkaale sax damay tëj rek waa julli jot na waaw di sant bu baax a baax mbokk yi ci daaray kaamil di ñaan yàlla suñu borom liggéey bi mu gën a jëm kanam bu baax a baax xam naa ne rek ñi ngi wax wàllu mbindiin wi comme ni ko sëñ May waxee loo xam ne dañoo bëgg mu génn ci bitti moom dafay aajowoo ju bind ko ci mbindiin wi nga xam ne mooy tax àdduna bi yëpp mën cee jot waaye mbindiin wi ñu am fii dañ koy sàmm ndax mbindiin wi bu réeree daanaka mënees naa wax ne ndoona lu réer lay doon ndax daanaka boo xoolee ci yoonu murit am nañ seen xeetu mbindiinu bopp ci biir yoonu murit sax daanaka da nga ne mbindum sëñ diw sàngam mbindum sëñ diw sàngam mbindum sëñ diw sàngam yooyu nag jàpp naa ne lu jara sàmm la bu baax a baax beneen bi ci tegee maanaam gis naa ne njàngum majj des cosaan la ci ndoona li la bokk te gis naa ne day mel ne ki am na lu koy menacé xale yu baree bari léegi seeni waajur yóbbu leen ci majj li si ñuy dem di jàngi day mel ne ki am na xeetu njàngin wu gën a fonk léegi woo xamante ni si daanaka ñu baree bari seeni doom ca nañ leen di dugal nga xam ne lu ci ëpp xale bi bu mokkalee alquran rek léegi ñu yóbbu ko mu dem jàngi majj li dañu naan nañ ko yóbbu école tubaab mu dem jàngi loolu nag jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne mën naa menacé mooy ndoona li fi ma ci jeexale mooy maanaam sëriñ bu mag bi bu ñu xoolee ak mag ñi mu àndaloon bu ñu daan tudd ay dëkk am na lu ñu koy tuddee daaru salaam daarul quddus daarul mannaan daarul minan daarul mu'ti xusnul maab nga xam ne dafay delluwaat ci diine wala mu delluwaat ci dëkk boo xam ne dëkk bu cosaanu la ci wàllu diine léeg-léeg nag nga dégg ñu naan la kër gol kër nàngam léeg-léeg jàpp naa ne ci dëkk bi it xeetu tur yooyu ñu delloosi ko ci cosaan gën koo sàmm ndax bu njëkk daa rek boo demee ci yenn dëkk yi dañ naan kenn ku nekk sa dëkk da nga koy askaneel sa bopp sanc nangam wala kër diw sàngam léegi nag di ko delloowaat ci ni sëriñ bi daan tuddee ay dëkk ak i magam jàpp naa ne loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy sàmm ndonali kon sëñ Jibril jàpp naa ne ñu ngi sant bu baax a baax di yamali foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Madiama ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la sant ndax yow saay bu la barab bi soxlaa da ngay ñëw kon xam naa dañuy ñëw ci sant di gërëm daaira bi nga xam ne mooy Sulamul Wusul moom it bokk ci di académie bu am solo fële ca Gédé Bousso di yëngu ci wàllu xam-xam xam naa ki war a joxe ñu ñëw rek ci joxe seen kàddu sëñ Modou Bousso moo war a joxe seen kàddu incha allahu taala xam naa ñi ngi leen di fàttali tamit programme yi mi ngi wéy day wéy di ci màggal gi
ndax yaakaar naa suba war nañoo am benn thème buy wax les avantages et les inconvénients de nouvelles technologies mooy kii al ijabiyaat wala as salbiyaat mooy li am yi ay baax ak bon yi nga xam ni mooy dëkk moo am ci li ñuy tuddee nouvelle technologie bi bu dee suba ginnaaw suba ci 6 safar dinañ ñëwaat ba tey li ñu tuddee makaanatu at takwin al mihani fi taalimi al cheikh al xadim radiallahu anhu mooy wàccuwaay bi nga xamante ni si li ñuy tuddee formation professionnelle am na ko ci njàngaleem sëñ bu mag bi waaw ci njàngaleem sëñ bu mag bi loolu lu am solo ñu war ci ànd ak docteur Khadim Sylla mu war ñoo taxawel waxtaan woowu na ko ñëpp bàyyi xel ànd feggoo ci ku ñu wax sëñ Bachir Diatara kon sëñ Modou ñu ngi lay dalal fii ci maktabat Cheikh Khadim di la wax bismillah tafaddal. bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. noo ngi nuyu mbokk yépp te di leen ziyaar bu baax a baax di rafetlu sunu teewaay fii ci maktabatu Cheikh al Xadim di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk barab bi di leen gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lañuy taxaw ci yoon wi ci xam-xam di sant ak gërëm itam kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal bàyyi ko fee ca Gédé ci daayira bi ñuy wax Sullamul Wusul ànd ci ak sëriñ Serif Bousso ak sëñ Abo ak sëñ Baara ak sëriñ Modou Mbacké Fadal ak délégation bu am solo daal ñi nga xam ne ñi ngi leen di teg bët xam naa kàddu yi moom du weesu kàddu yi sant ak gërëm ndax Sullamul Wusul daayira la boo xam ne fu mu dégg jataayub xam-xam ci dëkk bi wala fu dul dëkk bi sax war na jaa teew waxuma nag ak loo xam ne nag dañ leen ko cërale kon mënul def lu dul sant mbokk yi nga xam ne ñu am initiative bi tuddee leen ko dara jaale leen bis bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan sunu borom dëgëral leen di leen xamal ne itam daayira bi ubbi na ay buntam ci mboolem wet yi nga xam ne ñoom lañuy dox jëm muy xam-xam ñu ci mën a jëflante ndax bu ñu xoolee mbokk yi li ñu doon waxtaane léegi mooy at-turaas dafa doon loo xam ne ak sax niñ ko tëralee waxtaan wi tëralin wu am solo la ci wàllu xam-xam ndax dañuy wax ne amal ilmi moo xam ay wax la moo xam am mbind la boo koy def dafa baax nga def lu ñu tuddee taxdiidu al mustalahaat te boo xoolee mbokk yi niñ mualaja mawdu bi maanaam xam-xamee na lool ci tëgginu xam-xam yi jamono ndax bu fekkoon ne tàmbalewuñ ci taxdiidu al mustalahaat dafay xaw a nuru li ñu tuddee fawda fikri ndax lu doon fawda fikri mooy loo xam ne maalumaat yi mi ngi fi waaye nosuwut kon nag boo xoolee niñ tëggee mawdu bi ci tàmbale ko ci taxdiidul mustalahaat turaas mooy lan ba niñ ko jeexalee wax dëgg yàlla xam-xame na lool te méngoo na ak barab bi turaas boobu ñu doon wax nag daanaka li ñu tuddee al masdaru al asaasi lil madi daanaka daa doon loo xam ne ab société pour mu dund ko normal faw banqaas yi ko wala reen yi nga xam ne ci la sosoo mu ci delluwaat bu baax a baax surtout ca yam baaxle kon defe naa li ko mbokk mi toogoon fii doon waxee léegi daayira bi nga xam ne mooy Sullamul Wusul yàlla def na mi ngi jéem di internationaliser mbindum sëriñ bi ndax fi ñuy roote ñoom muy Sëriñ Mbàkke Buso internationaliser na Sëriñ Tuubaa ca jamonoy Sëriñ Tuubaa
mooy téere boobu ngeen di gis muy isdaar bu bees muy Masaalikul Saadatu Tullaab boobu noonu ci jamonoy Serigne Touba la ko Serigne Mbacké Bousso bind wan ko Serigne Touba dëggal la ca nekk lépp ñu jël mbind moomu yóbbu ko ci réewi arab yi ñu boole ko ay téere yi Serigne Touba bindoon taalif ko kon ba mu internationalisé mbindum Serigne Touba wala jëmmi Serigne Touba yi histoire am yàgg na kon nag ci loolu rek ci la daayira bi di dox kon bu ñu leen invité ci barab yu mel nii mënuñ lu def am ci mbégte lool te it bu ñu amoon délégation bu ëpp ñëpp mën a ñëw sax dañuy ñëw waaye xat-xati jamono ak ni jamono ji bindoo moo tax kon daal xëy na ñi ma àndal ñoo ëpp fasaaxa ëpp xam-xam gën a mën a wax lu leer waaye rek daa fekk ne lii am nattu la ci man ñu ne moon naa jottali kàddu yi rek kàddu yi sant kàddu yi ngërëm jëmale ko ci waa maktaba bi di la ñaanal suñu borom dëgëral leen gën leen a sàmm ba liggéey bu am solo bi ñuy def ci koor gee ak ci safar yi yàlla gën leen a dëgëral ñu gën koo mën ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Modou ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant waa daayira bi tamit ci seen taxawaay ndax liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko seq moo tax bu amee rek ñu leen ci di woo kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy tëjee suñu kàddu di sant mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñu doon teewlu ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kàddu yi ñu fi yëkkati yàlla boole ko ci kàddu yi mu gërëm te dajalañ ci ngërëm la sëñ bi te am njariñ ci képp ku ko doon dégg innahu wali zalika ma alayhi bi aziz kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم